seen diggante muy liaison boobu loolu da koy fàtteloo nit sëñ Mbàkke mi yéen a ànd bi ngeen di ñëw te boo waxtaanee léegi mu jooy te moo ne bu ngeen paree léegi mën ngeen a bëre loolu la sëñ Touba kon ci beneen kii la nekk sëñ Touba ñëwul fii pour concurrence ay mbooloo ki daayira ki jumaa déedéet bu doon jumaa kenn du fa yëkkati birig moom ba muy taxawal jumaa boobu tubaab bi génnagul ci dëkk bi sëñ Touba résidence surveillée la nekk ci biir Njaareem woolu Cheikh Issa taxawal jumaa yi Njaareem jumaa ju ñu fi taxawal ginnaaw bi la maanaam bi muy wax sëñ Touba bi muy wax yàlla teg na nosug mbindee fii ci sama loxo daf ni wamaa rumtuhu sàkkuwuma ko yàllaa xool ba mu soob ko mu jël nosug ñépp ci sama jamono ni ma Ahmadou Bamba yow laa leen dénk luñ la coow tege jamonoon teg sëñ Touba sa ruu ci loxol sëñ Touba la nekkoon koo mën a doon nag boo jamonoon teg moom sa ruu mu ngi ci loxoom moom la ko yàlla dénk yàlla du yebal ñaari représentant déedéet sëñ Touba moo doon xalifatullahi fil ardi te këram lay génneeti ba yowmal xiyaam sëñ Muntaxa mii mooy bàyyi ñëpp gis ngeen ko ci jëfam yi dégg ko ci waxam yi parce que ajabani xayru baaxin fihi xattaaba kulli wa raqa bi ma lii qaada aqtaab mooy plurielu xutbu bu fekkee xutbooy président vice président mooy abdal mu ne askuruhu wa xaadali abdala kama kafaanil xarba wal jidaala yenn garaat yi sax bala nga ko takk da ngay bokk ci Sëñ Tuubaa ci yàlla waaw bala ngaa takk yenn garaat yi ci sa borom da ngay bokk ci Sëñ Tuubaa waaw bokk ci njabootam gii mu door laa takkal yenn garaat yi am na yoo xam ne sëñ am jarul sax di bàyyi xel barke Seexul Xaddim daa am loolu jarul da bàyyi xel kenn ku mu mën a doon mu doon ab dongoom ba mu gërëm ko boo ko génnee këram sànq dama laa wax ne l'islam bi du ci mën a am kilifa loolu kenn génnu ci buñ génnee ci wet Sëñ Tuubaa rek mënatuñoo góor mënatu leen a yilif xañuñ ci ginnaaw kenn ñu doon mbooloo ñoom ñëpp tënku ci ginnaaw jenn doomam ju mu mën a doon góor yàlla bu la juróon mooy woo adduna bi ba ñëw mu ni sama doom jéem a gën bu iñaanul jenn doomam ju mu mën a doon mu jur ñëpp kenn nangul muy bàyyam waaw Sëñ Tuubaa amul jenn doom ju nangu muy bàyyam jenn doom yi borom Tuubaa ju nangu Sëñ Tuubaa di bàyyam amul mën naa laa limal fii tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ku ci nekk def nga lool nit ñi xam nañ ni kii dafoo ko nawle te doom day nawloo bàyyam Cheikh Moustapha xam ngeen ni nawlawul borom Tuubaa de Cheikh Moustapha nawlentewul ak borom Tuubaa de koo xam ni doomi borom Tuubaa yi mu fi bàyyi nga xam ni ki ci mag 13 ans la am suñu masaan a xewlu ci sa wet ba noppi ñu ne yaay xalif général des mourides nga tàllal sa baxa ni fomp leen fii mbubum seen taalibe bàyyi la war na noo xoolaat ki tax nga def ko Cheikh Moustapha bu séenaan sëñ Cheikh Gaynde Fatma muy ñëw bu sëñ Cheikh mënut a ñàkk a toog danaan nañ wut fu mu toog damaa àndoon ak sëñ Fallu fekk ko mu toog ci mbaggi sëñ Bamba yi ci njaareem donte moom Cheikh Moustapha ci suuf la toog bu séenee sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma day bëgg mu toog ci kaw ndax mbaggi borom Tuubaa bi mu ko gisoon mu toog ci xam nga ni kooku nawlawul sëñ Tuubaa de deful nawle sëñ Tuubaa de ñi meññ ñëpp kenn defu ko waajur kenn defu ko waajur Cheikh Mouhamadou Fadal alaaji Cheikh Amadou Fadal moo ko wax ni inni ataytu li wajhillahi zahirukum abqi bihi nayla ma arju waaw xanaa xamoo sëñ Fallu waggar sëñ Tuubaa moo taxoon mu wut turu borom baraag bi dafa ñemewuloon di jaar ci turu borom Tuubaa ñàkk a ñemee jaar ci turu borom Tuubaa moo taxoon Cheikh Mouhamadou Fadal di wax borom baraag bi moo tax mu wax ni yow mi seet ku mel ni sama sëriñ jekkil doo ko gis jekkil demal toogi doo ko gis raa iman mis la say xii mahlan falasta traahu ndax moom ku mel ni Alaaji Fallu Mbàkke rek góor dajeegul ak moom ci jubóog yàlla kon bu dee say xii rek sama sëriñ rek war noo xam ni jeex na yaa sayidi yaa sayidan yow sang bi nga xam ne sëñ Fallu kum ni yaa sayidan ku dul sayiduna Muhammad yaa ko raw ku dul yonent bi sëñ Tuubaa ngi sa kanam parce que sëñ Fallu Mbàkke leen man bi ñuy départ ñoom jëm ci yàlla fekk na arrivé na ba toog Alaaji Fallu ba noppi mu gëme sëñ Tuubaa ni nga ko gëme sëñ Fallu bi gars yi départ course bi ñuy départ fekk na arrivé na ci seen digg ak seen borom gën leen a jubóog yàlla fap raw leen biir ak biti aller retour ba noppi gëm sëñ Tuubaa rek gëmuk sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu ni mu gëmee sëñ Tuubaa rek war naa tax ku mën a doon nga xam ne sëñ Tuubaa du sa morom ndax sëñ Fallu du sa morom ba noppi mel ni mel ci sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu la bëggaan a wax lu mu bëggul gars yi gis ko dala naan kaay nga ñëw mu bind ci jaww ji nga gis ko te daf ni yàlla li ma la sant mooy li nga def Ahmadou Bamba muy sama sëriñ
askuru rabbiya ala ma qaada lana alqadimu seyxuna fan xaada te danaan yokk dund de am na nit ku ko mas a jox fanweeri dërëm mu ni ko hey ren nga war a faatu waaye dërëm bu nekk defal naa la ko am at day ba mu amee 30 ans la kooku ñëw ci sëñ son bu ni ko ren laay faatu sa mag ja sëñ Baara Mbàkke moo ma waxoon ni doole dama fanweeri at te ren laay faatu sëñ son bi nee na ci at ma la kooko faatu sëñ Tuubaa amul doom ju ko jàppe Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate déggoo li mu wax waydu rabbihi wabnu seyxi mu jeex wabnu seyxi sëñ Abdou Lahad moo gëm sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahad moo wóolu sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahad moo bëgg sëñ Tuubaa waaw sëñ Abdou Lahad moo teg sëñ Tuubaa fa sëñ Tuubaa toog déggal tur yi mu tudde sëñ Tuubaa ci ay doom waaw xaadimul rasul xaadimul basir xaadimul nuur xaadimul maahi xaadimul Moustapha Seyxul Xadim maa ngi nuyu sëñ Seex Xadim sëñ Abdou Lahad sama sëriñ. Xadim Muhaymin. xoolal façon tur yooyu Seyxuna Seex Bamba sëñ Bamba sëñ Abdou Lahad Mbakke kookoo gëm sëñ Tuubaa doyloo sëñ Tuubaa yaakaar ko liggéeyal sëñ Tuubaa rek sëñ Abdou Lahad moom bañ na ko ba jéemuloon sax doon kenn moom ku dul liggéeykatu sëñ Tuubaa fi mu toll mbubb mi nga xam ne moom la murid yi sol te boo demee ba Champs-Élysées nga sol ko ñu xam ne kër sëñ Tuubaa nga bokk sëñ Abdou Lahad ko xewal moo dindi complexe ci murid sëñ Abdou Lahad Mbacké moo gëm sëñ Tuubaa kookoo yaakaar sëñ Tuubaa kookoo wax ni romb at yi sëñ Tuubaa dund lu ko romb du ngor ci man moo tax 75 ans rek la fi def sëñ Abdou Lahad Mbacké wax ni at yi borom Tuubaa dund nekk ci kaw suuf dund lu ko romb du ngor ci man Abdou Lahad kookoo bëgg sëñ Tuubaa waaw déet booba 75 ans rek lu mu soxla mu ñëw mooy xalif général des mourides lu mu laaj ñu joxe ko mu gëm sëñ Tuubaa ba wax ni romb at sëñ Tuubaa yi du ngor ci man boo masaana wax sëñ Tuubaa amul morom sëñ Abdou Khadre dinaa bërit ni la moromantewul te moom sëñ Abdou Khadre amul morom sëñ Abdou Khadre soxna Aminatu Kanne ko jur soxna Kanne Mbàkke jur soxna Aminatu sëñ Abdou Khadre mooy mbokkum sëñ Tuubaa mook sëñ Fallu liñ bokk ak sëñ Tuubaa kenn bokk ak sëñ Tuubaa sëñ Abdou Khadre mook sëñ Fallu Mbàkke liñ bokk ak sëñ Tuubaa kenn bokk ak sëñ Tuubaa sëñ Bousso Bey way juru soxna Aminatu Kanne fi mu toll sëñ Mbàkke Bousso mooy maam yi sëñ Abdou Khadre mooy ndijaayam barke borom Tuubaa mook ndeyam mook way jur sëñ Abdou Khadre soxna Aminatu Kanne ñoo bokk wenn way jur bu góor ba noppi muy doomi ndey way juru sëñ Abdou way juru soxna Aminatu Kanne sëñ Abdou Khadre nag dama ci am lu particulier maanaam ki doonoon toppam maam soxna Jeng mi nga xam ni moo doon toppum soxna Aminatu Kanne mooy sama maam man moo jur ki jur sama ndey waaye ak wilaay ci sëñ Abdou Khadre la yem la sëñ Tuubaa waxoon ni yonent bi seet si na ma moo ko waxaat moo xëy ni yonent bi ñëw na fi te boo ne borom Tuubaa amul morom mu ni bërit ni la moromantewul waaw moom sëñ Abdou Khadre amul morom ku mas a ñaanal ñi nekk ci jamono te des fi te sëñ Abdou Khadre Mbacké mas leen a ñaanal xam nañ ni amul morom sëñ Abdou Khadre rek moo la daan tufli aw lor léegi nga grippe léegi am migraine waaw léegi sëñ Abdou Khadre nga tàllal mu ni tuf nga am migraine te sëñ Tuubaa rek la gëm moom rek moo mën a am doom yu mel noonu doom yu mel ni sëñ Abdou Khadre ku ko am woote waa penc mi ñëpp ñëw ñëpp daja nga ni moom a gën du sama morom sëñ Abdou Khadre gëmul ku dul sëñ Tuubaa te mel ni mi doomi soxna Fat Jaxate ji Cheikh Salih borom Mbakol waaw bu yemal xiyaamee nag pencum yàlla ndamul sëñ Tuubaa ci wet yépp lay doon lu baax lu nekk sëñ Tuubaa am na ci dara waaye ndamul sëñ Tuubaa ci alxuraanul karim nga xam ne li Cheikh Saliou bu génnee ndam li taxaw waaw te fukki junniy kaamil ak ñaar ci sa daara te ñi ko bind xooluñu ko ba alxuraan wàccee ci Rasulullah ak léegi góor defu ko te kenn dootu ko fi def de fii ak ñuy lem asamaan seeg suuf si du ngeen ko gisaat fukki junniy kaamil ak ñaar yuñ bind ci sa daara te ñi ko bind xooluñu ko laa wax ba alxuraan wàccee ca Rasulullah mi ko fi indi waaw Jibril jox ko yàlla jox ko Jibril mu transmettre ko Sayyiduna Muhammad par aaya ak événement yeeg CDC ak digle yi lépp mu transmettre ko ba mu daan 114 sar yonent bi dem ñu móol ko mu nekk ci benn mushaf ci xilaaf ak Seydina Abu Bakrin Siddiq gannaaw bi xilaaf ak Seydina Ousmane la bii ñu jot ci lañ ko ci la amee barke Seexul Xaddim laa la wax booba ba tey jii ñu toog diju ci sa daara bind fa kaamil ba mu noppi ñu koy def ci magasin ba mu mat 12000 musula am ci l'islam
kenn maa ku la mas ko a wax. def Saalihu la tudd doomi borom Touba la maa moom alxuraan borom Touba ji maa moom alxuraan ji borom Touba wax sëñ Saalihu firndeel na ko. gaa yi nañ sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaa yi nañ sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewaloo mooy doonay Sayxunal Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewaloo moo ñu tee xëy di ay yéefaroo moo ñu tee jooy bana wuy walloo mësta mooy lii di yoon waw xadim mësta tooñ mësta juum fafaloo mooy qiyaasun lana xutbuna mooy mbégum gaayi nan jébbaloo sant nañ sant nañ sant naa saalix mel nii nga mel yombuloo sant nañ sant nañ sant naa saalix mel nii nga mel yombuloo noppi geek maandu geek sàmm gi noppi gi teewula yewwuloo waa tariixa yi tey bég nañu nguur gi it far nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jénguloo tarbiyaak jàngaleek yar ci diine yaa ko dey gaayi lan ya jaaloo tarbiyaak jàngaleek yar ci diine yaa ko dey gaayi lan ya jaaloo yal na buur yàlla dolle te laa ndam yu sax mucc ak xéewaloo sëñ Saalihu Fajjar ndamul sëñ Touba alxuraan li ci sëñ Saalihu def rek ndam la ci sëñ Touba. passé ko gas ko suul ko ñi ñu fàtte ko soxna sëñ Saalihu génn rek yowmal xiyaam taxaw yàlla ne ana ko ëpp lu mu mokkalloo sama alxuraan ji ay doomu aadama ba nu bind ko te xooluñu ko sëñ Saalihu yëkkati loxo. te foofa yàlla demandé question ni ñu répondre ko yombul de. déet ndamul sëñ Touba moo man gaa yi aller retour xanaa xamoo jëmmi sëñ Saalihu day tax ñu xam ne sëñ Touba man gaa yi ah sëñ Béthio Thioune mii ak lii fanaanul ci bopp bi dëgg la. nga roof ko lool mu roof sëñ Béthio lool muy jëf lu góor ñi mënut sëñ Béthio mu roof ko lool li muy jëf góor ñi mënuñ ko mu boole ko ay millions yu ko topp te yaakaaruñ ku dul moom te doyu ko mu xëy ba loolu daa xëy rek def ko jàll sëñ Béthio rek war naa tax ñu xam ne sëñ Saalihu du moroomu gaa yi ku nekk bëgg nga ko mel ni sëñ Béthio de waaw ku fi ne rek bëgg nga ko mel ni sëñ Béthio sëñ Saalihu ko mën def ko kon mooy doon ay Seexuna Xaadimoo jooju sëñ Yande wax mooy dëgg moo doon borom Tuubaa moo tax mu mën a fekk ku jàngul li fanaanul ci bopp bi mu def ko noonu xam nga sëñ Musaa Ka dafa waxoon ni mooy fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloom boromam ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloom boromam loolu sëñ Saalihu ko doon moo fekk kii baa siin duggul ci bopp bi mënta liir turam ci arab moom sëñ Béthio sëñ Saalihu ñëw rof ko loo xam ne mbooloom borom xam-xam a ko topp ay intellectuel ci àdduna ay intellectuel ci wàllu arab ñoo balañ nekkoon topp Cheikh Béthio kon li sëñ Musaa Ka wax ci boromam sëñ waaw Tuubaa sëñ Saalihu ko sañaat bu mooma bu ñu ko sollee sëñ Saalihu mu jot ko moo tax kii ni mooy doon Seexuna Xaadimoo wax na dëgg mooy fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tëfal mbooloom boromam sëñ Béthio li ko toppoon ñoo fi xëy ñoom rek fi ma sa xëy taxaw ni tey dañoo bëgg a dajale milliard jox ko sëñ Béthio kenn mus ko def ñoo xëy dajale milliard jox sëñ Béthio loolu musula am te defarub sëñ Saalihu Mbàkke la kon mooy doon Seexuna Xaadimoo xam nga alaaj jëwriñ ji dafa am lu mu ci wax barki dem mais dafa ko commencé codé ko 1927 lañ mujj gi sëriñ bi ci saayir
2007 lañ mujj a gis leerug sëriñ bi ci saayir les 1927 la lii 2007 la da koo codé nag waaye Cheikh Moustapha Al Karim 18 ans la toog kii 18 ans waaye sañ-sañ bi nga utiliser sëriñ bi mooy maanaam li nga wax li da ngaa wax lu yéeme loo xam ne nit ñi xamuñu ko sëñ Moussa lépp looy defal sëñ Touba man bëgguma benn murit bu toog naan sama waa kër damay liggéey mais dañ may xeex yow xamal ne booy liggéeyal sëñ Touba te amoo ñu la contre tegoogoo ci yoon wi boo ko amul wuti ko wax naa la ko sànq. jar na nga neexal nit ne ko taxawal contre ma maanaam bu la yàllay fay da koy fekk du dee de yaa ko fi romb wax naa la ko sànq dama la wax ni liggéeyal sëñ Touba bu xëy rek neex du jàll dadul jàll liggéey sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba mu xëy neex du jàll moom day tar ba nga jommi jëpp nu ci sëb ruq ni tey la ma yàlla doon xaar mu romb la ne ndax man la ba tey nga ni ko yow Mbàkke mu dem bàyyi la ak ña ko doon taral muy gën a tar waaye ay bis bu la nee wax nga dëgg man la nga xam ne moom nga xam ne yàlla gane si Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Falilu waaw maa ngi nuyu Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha mu Alaaji Bara murid ba maa ngi koy nuyu ki njëkk a wuutu maanaam sëñ Saliou xam nga defar dafa jafe waaw defar waaw defar lu jafe la waaye nag defar li muy jafe-jafe defar gu dootu yàqu moo gën a jafe waaw ba pare ñoŋal ko te Sëñ Tuubaa nag loolu la def ci mag ñi defar li muy jafe-jafe-jafe waaw defar gu dootu yàqu moo ko gën a jafe defar ba noppi sécuriser ko waaw dafa wax Cheikh Saani ko defaru nga defaru goo xam ne yow boo bëggoon a yàq sa bopp sax doo ko mën waaye man mii defar gi jaare ci man bu ma la bëggoon a yàq du ma ko mën mu jeex tàkk boobu assurance nag moom la gaa yi amul moom la gaa yi amul zanna fañ bi laa dara renam ji Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Falilu kooku sëñ bi kéemaan la dundu kéemaan la Alaaji Bara sëñ Tuubaa moo mën a wane kéemaan day wane sëñ Tuubaa mooy wane ni maa mën démb maa mën tey ndax sama classe bu gàtt xel gépp xam nga lañ doon wax buñ gisatul doomi sëñ Tuubaa yoon wi jeex waaw sama classe bu gàtt xel gépp ñi ko doon wax ak ñi ko doon xalaat ci seen xel ñëpp sëñ Tuubaa ci Alaaji Bara la leen wane ni du ma moroom mu ñëw indaale générosité wàcce baar bi ba mën a wax ak ñëpp di jëflanteeg ñëpp ba noppi yor baatin bi moo tax mu daan faj aajo ci zahir ak ci baatin boo ñëw indi aajoy saahir da yëkk ci téléphone woote mu faju bu fajoo ba pare mu lay door laaj noo tudd soxna muslim Alaaji Bara ñu ngi koy nuyu maa ngi nuyu Cheikh Moustapha bu baax Cheikh Moustapha Alaaji Bara Cheikh Moustapha Alaaji Bara ka baax maa ngi jégalu sama kilifa la waruma wax sax li may wax ci façon terme bi ma koy waxee waaye bu fekkoon concours bëgg sëñ Tuubaa daa am mën naa koo indi moom ne ko kaa ñu dem sëñ waaw Cheikh Moustapha Alaaji Bara concours bëgg sëñ Tuubaa gëm ko bu amee ma indi ko bu doon concours bi daa am xam nga dañuy wax ni concours bëgg rasulullahi su fekkee dafa am sëñ Tuubaa jël coupe bi waaye bu concours bëgg sëñ Tuubaa amee moom sëñ Moustapha Alaaji Bara dinaa déposer candidature da nga koy dem jëndi ko waaw ki tasaare l'islam ji ñun nag danoo bëgg sëñ Tuubaa waaw xam nga ñun danoo bëgg sëñ Tuubaa waaw ñun fi mu toll nii nit ñi xam nañ ñun jaratul ñuy wax ñun la kan waaw ñun sëñ Tuubaa rek lañ bëgg kese kuñ la ni daa bëgg sëñ Tuubaa dëgg la ñun murid la sax su caageen da ngay jébbul rek ñu wax la ko ñun diw murid la bu leex da ngay jébbul ñu wax la ko de dañuy xam fi nga nekk da ngay ñëw ba fi ñu toog nga toog fa ñu door a xam ne yow murid nga te loolu beneen connexion moo koy wax bu bokkul connexion bii ku boole ay làmmiñ yi waaw ñun kun seede seen murid nga ki tasaare l'islam ji xam nga sëñ Touba daa fexe ba fa yonent bi dul référence doon fa sens interdit mu yóbbu ko fa forcé leen ko ki ko yóbbu foofu ba caal maqaami maqaamal murtada anisi Cheikh Mouhamadou Mourtada xam nga bi sëñ Tuubaa wax yaa waasi'an wasa'tali bi Mourtada nee nañ sëñ Tuubaa rasulullahi la ci jublu waaye mbubb ma jot na sëñ Mourtada waaw bi sëñ Tuubaa wax yaa waasi'an wasa'tali bi Mourtada waaw ñépp dañuy wax ni sëñ Tuubaa rasulullahi la jublu ci wax ji waaw waaye mbubb mi jot na sëñ Mourtada way juróoma julli ci géej gi way juróoma julli ci géej gi moo julli ci jaww ji waaw Mourtada rek a julli ci jaww ji avion bi naaw mu wëlbati ko julli noonu borom Tuubaa ñii duñ faat waxtu maa la ko wax foo ko fekk alquran ci loxo bi wala zina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna laa nudii'u ajral muslihina waaw ku ci solol mu jot ko ñi doomi sëñ Tuubaa rek doy na ku mel ni sëñ Mourtada amul te sëñ Mourtada li yàlla defoon ci moom ci yaram wi la ko def boo gisee nasaraan yi daa ko gis di daanu
mooy ci yaram wi la yàlla loofu leer gi maam da daan takk moom sëñ Murtala leneen la doon takk lu bokk la nii nit ñi mel moo tax nasaraan yi daawuñ muy njëmmi sëñ Murtala li ñuy ñàkk doon jullit dañuy gis sëñ Murtala daanu ñu nërëm topp ko foo xalaat mu wàcc fa maa la ko wax taxawal lislaam bi yii ñuy tudde kër sëñ Tuubaa mu defar yépp tudde ko kër lislaam ba noppi li ma la doon wax sànq nag sëñ Murtala benn élément la ci de gëm sëñ Tuubaa la sëñ Murtala def sëñ Murtala moo ñëw gàngoor gi topp ko mu wàcc ci këram gi ci Bambey noonu mu daan doxee ni gëlës tabbi ci biir kër gi gis ñu teg photoom ak photo borom Tuubaa moo arrière ñu na bee dañ kee kenn warta dënd ak moom nañ ko dindi te mooy sunum sunni te moom këram la biir këram ñu teg photoom ak photo sëñ Tuubaa mun na bosam dañ sëñ Tuubaa kenn du ko dendale kenn kii moo gëm sëñ Tuubaa li ma bala maa yegg ci sama jàmbaar ja li may wax nii Baye Cheikh Balla Samb mat na ma ci seere man maa dem Chicago man ca musée ba te Baye Cheikh ba ko Cheikh Mouhamadou Mourtada def Baye Cheikh yàlla na ko yàlla guddal fanam danoo dem bind ca musée ba ndax booba foofa musée civilisation la boo xam ne nii mboolem histoire u àddina bi dañ ko faa dajale biñ ñëwee ba ci Afrique partie Afrique biñ yegsee ba ci Sénégal dañ faa teg benn waay buy ataaya ak benn photo Sëñ Tuubaa rek a fa ne am kuñ laaj mu wax leen histoire sëriñ bi ba noppi ne leen c'est dommage dellusiwul ba mu demee ci géej gi te kiñ ko waxoon mi ngi fii sax bi Cheikh Mourtada demee ñu wax ko mu ne waaw loolu di sa laaw mat naa dem sax xool ñu ne ko waaw ñoom dañ faa bind loo xam ne wérul ndax dañoo bind ci histoire am bay jeexal daal di ne waaye moom tubaab bi da ko ci tubaab bee ko mujj boobu bi ñëwee ñu laaj ko tubaab bi ne ko lan mooy sa preuve ñun amuñu benn preuve parce que ki wax daal di preuve carte d'identité la génne xam ne saaw ñun sax de ci moom lañ sosoo ñu bind Cheikh Mouhamadoul Mourtada fils de Cheikh Ahmad Bamba boobu identité nit amul bu ko dàq ci àddina borom Tuubaa weddi goo xam ne sa carte d'identité nga génnee joxe moom nga feeñee te ginnaaw bi mu jógee ci géej gi nga feeñ parce que 1902 ba 21 nga door a ñëw yàlla na ko yàlla fayal indi wax fun lillah al azhar lu ne Cheikh Mourtada œuvré na ko ci réew mi doomi sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon barke sëñ Tuubaa ñoom ñëpp nag ay cër lañ buñ dajee di moom Cheikh Sidil Mokhtar borom kër Ngànnaak Mbakke Kajoor sama waajangoog moo ëppoon ñëpp tranquillité ëpp leen bàttin na sama waajangoog boo bëri bàttin te am tranquille c'est tranquille sëñ Sidi Mokhtar da daan toog nit ñi wax ba nga yaakaar ne bu dee ci télévision ngay xool nga yaakaar ne lii photo la ndax du yëngu fees dell lii tubaab yi naan bërigo yu feesul yi ñooy def bruit sëñ Sidi Mokhtar moo fees ak yàlla lu mu mas a wax nit teg la ci sa bët barke Xaadim Rasuul tey suba rek nit nettali na ma ci moom loo xam ne tey suba barke sëñ Tuubaa nit nettali na ma loo xam ne Cheikh Sidi Mokhtar moo ko wax te biñ leen tëwee fii liñ doon wër biñ leen tëwee Sénégal barke Seexul Xaadim dañu ko dafa ñëw mu laaj ko fu mu toll mu ne ko ba léegi mënuñ ko seeti leen ko bitim réew ñu dem fekk ko fa seeti leen ko bitim réew toog fi mu toog ñu dem fekk fa loolu daam yoo xam ne de su ko wax ci kaw waaye kii aaju ju ne faj na ko fii ci tekkam gi ba noppi yàlla faral ko waaw ku ko ni jaaruma ni nga jaar yàlla duma la waaye nag loolu sëñ Tuubaa ko waxoon te boobu sëñ Tuubaa la daa doon sëñ Tuubaa ku toog ci daram bi di moom te ma waxoon ni abu xayta nii fi laay des mooy ñoom ñii mu'jizatan lil muntaxa man lam yuwaafiq nii laqa ma ittaqa képp koo xam ne xool nga ma ba ni ma Ahmadou Bamba nii nee nga jaar nii lay jaar nee na fa nga jaar loo ragal rek nga fay dajeel loo ragaloon di nga dajeeg moom ko koy sëñ Tuubaa moom la kii wutu woon borom mbég meeg taar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha daa ñëw yàlla na fi yàgg daa ñëw bi ñu ñëwee taxaw Cheikh Sidi Muxtaar ba mu ne wëriñ ne Alaaji Mbàkke yu nañ dem sëñ Tuubaa roofu ko mataar bi taal mu wutali Daaru Minam mu ñëw ci pénc bi ñu dajji buntu kër sëñ Basiru bëkki néeg bi naan déet dal leen mën na ko buntu bi dootul jug ci dajjeeku ki demoon sëñ Muntaxa la ki ñëw sëñ Tuubaa la buntu yi bi def leen ko feer sëñ Muntaxa fi génne li fekk borom tànk ba ngi fii buntu bi dootul jag borom mbég mbég taar bi kii xam nga secret bi mooy nam toppe sëñ Basiru Mbàkke ni la toppe doomi borom Tuubaa yëpp sëñ Muntaxa wenn xel la ma sa yor moom sëñ Muntaxa di ko daw nam toppe woon sëñ Basiru Mbàkke noonu la toppe sëñ Mustafaa Basiru toppe ko doomi sëñ Tuubaa yi fi nekkoon yëpp di leen topp ba doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom la mujjee jamonoonteel ñuy woy juram
du xam nga sëñ Muntaxa am sëñ Murtala mi ñu doon wax léegi. waaw moo ko wax kaay tuddali ma demal tudde ko sa bopp te sëñ Murtala doom yi sëñ Tuubaa di way juróom sëñ Murtala tudde sëñ Muntaxa doom tey way juróom rek doy na ak sëñ Murtala ki mu doonoon du xam ngeen ko. waaw sëñ Saalihu xamal ko ni sama ruu gi sa ruu gi mooy ruu gi koy wettali ci kaw suuf si sëñ Murtala wàcc liggéey yàlla bu nu cat suñ sëriñ bi. amiin barke sëñ Tuubaa. allahumma la adur Cheikh Mamadou Murtala wàcc liggéey mu yónnee woolu sëñ Muntaxa moom sëñ Saalihu mu ñëw mu ni ko demal taxawu ko mu taxawu ko mu nar a dem mu woolu ko ba mu ñëw mu ni ko ñun ñiit buñ ci yeggee noonu kii doomi borom Tuubaa yee ko wóolu. maa ko wax bi fi sëñ Saliou Mbacke jógee bu feloon signal ñu bari topp ko mu ne ne rëbb ci kanam Alaaji Baara bi fi sëñ Saliou jógee ci sayir bu feloon signal ñu bari topp ko laa la wax ndax sëñ Basiiru bi muy am pouvoir sëñ Tuubaa ngi fi loolu ñu bari xamuñ ko sëñ Basiiru sëñ Tuubaa dafa mën a séddale gi mooy génération bi ci kaw ci la sëñ Basiiru bokk ci la sëñ Baara bokk te duñ doon xalifa mu def leen ay xalifa ci jamonoom sëñ Baara jaar Kajoor muy toj sëñ Tuubaa nekk fi sëñ Basiiru jaar Saalum muy toj sëñ Tuubaa nekk fi waykat yi di ko wooyee bàyyi Basiiru ak Baara boobu mu ngi leen di sédd ay borom jën ak joor ak ndor non sëñ Tuubaa ñi mu war a présenté ñoo garaaw quoi ay sëñ Chouaïbou Cheikh mu leen Baara Cheikh Abdoulaye Mbacke war a génn sëñ boo jaaree Kajoor sëñ Baara di ko toj ñu naa ko waliyu Kajoor mu naan ak Saalum ak fépp day sëñ Baara Mbacke nga jaar Saalum muy toj sëñ Basiiru Mbacke nekk fa ñii way bu bëgg a tagg sëñ Tuubaa ñaar ñooñu di toj réew mi te seeni mag mu làq leen ndax ñoo koy wuutu ñooy tabax jumaa ji seen ñaari mag la làq ndax ñooy tabax jumaa ji mu bàyyi leen ñoom boyal leen jox leen pouvoir ci biir jamonoom sëñ Baara di toj Kajoor sëñ Basiiru di toj Saalum waykat yi ñëw njëkk cee siiw ñu naan yaa bàyyi Basiiru ak Baara affaire bi tasaaroo bàyyi Basiiru ak Baara ji di jolli ba tey booy tagg sëñ Tuubaa da nga naan bàyyi Basiiru ak Baara parce que sëñ Tuubaa ci nekkam la leen sédd waaw daf leen a sédd mais ñaar ñoom tasaare dañoo garaaw. noonu mu séddee ñooñu ci sëdd yi gisoo ñëpp la sédd ku ci wàcc ci barab ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba ci sëñ Abdou Aziz Baara ñoom sëñ Modou Bousso Dieng sëñ Moustapha Bassirou ku ci wàcc ci barab ñu yaakaar ne xalif général day murit dafa wàcc te boobu doom yi sëñ Tuubaa yaa ngi fi mun na ba Alaaji Baara sëñ Tuubaa moo mën a séddale ka demoon Gabon fa laay jeexale barki dem la ñu ubbi jumaam ji démb ci àjjuma ji maqaama bàyyi sëriñ Dàmbaat sëñ Ibrahima Cheikh Ibrahima te du nga léegi sëñ Abdou borom dër bi borom jën ak jorom ndox sëñ Tuubaa mooy koo xam ni doomam ju nekk doomam nga rek doomi sëñ Tuubaa rek ko mën a wecc ku dul doomi sëñ Tuubaa ju góor sax doomi sëñ Tuubaa ju jigéen la gën ku dul doomi sëñ Tuubaa ju góor laa la wax ak foo baaxee doomi sëñ Tuubaa ju jigéen la gën doomi sëñ Tuubaa rek lay wecc sëñ Abdou borom dër bi fekk joor gi fexe ba loo fi bëgg a togg ko léegi te lépp di génn ci tool bi bu jugaan cortège a koy topp sëñ Abdoulaye xasida gii tudd minal xaqi ci sëñ Abdoulaye la ko sëñ Tuubaa génnee dañoo ñëw ni ko soxna Fatima Kubra am na gan mu génne xasida gi jox leen taf leen ko ca buntu néeg ba mu ganee jamono ku gis xasida gi yàlla jéggal la ca Ceyeen Jolof moom la sëñ Tuubaa njëkk a gis ci doomu ju góor gannaaw géej gi sëñ Abdou borom dër bi yooyu jur sëñ Mouhamadou Habib yàlla na fi yàgg soxna moom ñu màggat gay Cheikh Ibrahim Fatima Suxra meññe ko Fatima Kubra ñooña seen waajur ay naari gànnaar lañ ay surafaaw lañ ca dawal xaaj yi lañ bokk Cheikh Ibrahima di rakki sëñ Abdoulaye waaye kenn seetiwu ci sa waajur wu jigéen bi nga màggee bu sa bàyyi dee sa nawle boo màggee di nga wax ni ko am kër baay am nga kër yaay waaye sëñ Tuubaa kenn nawloo ko sëriñ lañ ko def Cheikh Ibrahima waajur sëñ Daamaata mi kooku góor la de bëgg sëñ Tuubaa nag gëm ko benn bis la ñeenti doom yi sëñ Tuubaa daje këram mu ne bis bi ma dàqal ci àdduna sama ñeenti doom yi sëriñ ñëw ci sama kër moo ma dàqal ci sama bis yi ma mës a dund ci kaw suuf si xam nga ni kooku daa gëm sëñ Tuubaa te yàlla jox ko lu mu jox ñëpp nag lu wér lu mu jox lu ñu bari ndeysaan waaw xam nga lan la sëñ Ibrahima wax kër gii ma dëkk bis bi ma wàccee liggéey diir bu gàtt la ñuy dox gone dootu ko yilif xam nga foofay fan mooy résidence Seexul Xaddim tey ku dul xalif général des mourides fa la wàcce liggéey ci biir kër googu la wàcce liggéey résidence Seexul Xaddim kër sëñ Abdoulaye Mbàkke la woon kër sëñ Ibrahima Mbàkke la woon ndeysaan
fa la wàcce liggéey sëñ Moussa Ka ko bëkk néegu foofu mu ni ko nangami fan laay tëdd damay wàcc liggéey ku fi ñëw te doo doomi borom Touba bu mu dugg na doomi borom Touba yi rek di dugg màggal Touba gi mu mujj a fekke dafa wax ni sëñ Ibrahima màggal Touba gi mu mujj a fekke fii soror bi tudd Lamp Fall nekk la toog daal di wax ni fii ma toog lii gën a fes ci jumaa ji fi lay nekk baatin baa ngi nii ni sëñ saayir si rek lay xaar macha allah kooku sëñ Ibrahima dëkk mu sëñ Touba ba ñu waree dagg sax ba ñu waree bi ñu yeggee ci temps bi sax kii na waaye man waaye yëgoon naa ni waaw suñ son bi Mbakke da nga tudd ñëpp borom alxuraan te tudduñ suñ son yi billaahi ma wax la benn baat rek ci moom suñ son bu nee na bi ma amee juróomi at laa bàyyi nelaw kooku nit la suñ son bu nee na juróomi at laa am bàyyi nelaw nee na damaa nekk ci kër sëñ Tuubaa gi ci njaareem di ndaw dégg ku wax waaye sëñ Bay Jaxate bi mu wax ni yow miy nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo da ngay yayam danu lay yay moo na ngay nelawee waaw yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naa rekki aljana foo cay jëm moo na ngay nelawee suñ son bu nee na ma bàyyi nelaw ku am 5 ans dina conscient wu dégg loolu di bàyyi nelaw xam nga ne du nit nee na ma doxaat tuuti am juróom-ñetti at ferenkulaayu benn barab di wàññi bis bi ma ganee jamono ba fi ma toog ñaata waxtu jullee fi jàll ma fay ko yàlla loolu kër sëñ Tuubaa rek nga koy dégg doo ko dégg feneen maa la ko wax man amoon naa yaqeen sëñ Bàcci ci ne émission bii dana neex ndax xam nga lu tax ma am ci yaqeen ñaar ñi ñu boole ci biir émission bi li sëñ Saliou wax loolu